salaamaaleykum mbokku téléspectateur ak téléspectatrice bu Chinu TV donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen teewlu ngeen ñuy taataan saa su ne ci sunu ay waxtaan tey nag ñu andi leen waxtaan boo xamante ne nii maanaam daf ñoo ñor maanaam mu ñor Afrique yëpp nga xamante ni yàgg nañu di def ay waxtaan yi ni mel waaye bii nii am solo goo xamante ne nii tey daf cee baax maanaam ñu àddu ci sunu xalaat ba tax na nag mu nekkoon sujet bi nga xamante ne waxtaan bi nga xamante ne moo nekkoon maanaam CFA bi maanaam xaalis bi nga xamante ne nii depuis tey mën nga wax ni ay jëmmi jamono ba tey Afrique maanaam mu ngi jëriñoo mu ngi di liggéey ci xaalis bu nga xamante ne nii maanaam tey am nañu sunu xarit mu tuddoon Andila ñu andiwoon ko tey mu mën ñoo dimbali andil ñu ci ay leeral yi nga xamante ne maanaam sunu auditeurs ak auditrices yi maanaam ñu ngi ñuy doon defal ay laaj donc ñu amoon tey Andila Jaxate mu nekkoon maîtrisard en sociologie di yëngu tamit ci communication yi ci ALCC Communication Center bu New York donc sëñ Jaxate ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Famara Diédhiou vraiment di rafetlu invitation bi di nuyu téléspectateur ak téléspectatrice su Chinu TV yëpp di leen wax nañu dal jàmm bon vraiment di nuyu commençant par ñi nekk États-Unis mais di nuyu diaspora bi yëpp di leen xamal ne vraiment sa télé bi liggéey bi ngay liggéey tamit ñëpp a ngi koy rafetlu te ku nekk mu ngi koy suivre di gis ni ngeen yëngatoo rawatina émission bi di xalaatal sa réew vraiment maa ngi lay remercier encore ci invitation bi. jërëjëf ñu ngi lay remercier yow it tey nag waxtaan bi nekkoon CFA bi mu nekk benn weccet boo xamante ne bi nii wala xaalis bi nga xamante ni maanaam boo xoolee ba xool fukk ak ñeent réew ci Afrique ñu ngi ciy jariñu di ci liggéey xaalis la boo xamante ne bii tey mën nañu wax ni mu ngi ñuy sokkeekoo fële ci bitim réew boo xoolee sax ay origine am daanaka mu ngi nekkoon depuis xëy na da nga ne 1945 donc muy initialement maanaam ñu ngi taxaw 1939 boobu avant guerre mondiale bi la waaye officiellement mën nañu gis ni depuis le 26 décembre 1945 ci accord Bretton Woods yi daanaka daal lañ ko jëmmal donc après lay ñëw nekk en 58 communauté française d'Afrique donc yow weccet boobu soo koy jàngat yow nan nga ko gisee. jërëjëf encore une fois sëñ Famara Diédhiou xanaa di la wax ne ñun xaalis boobu ñuy ooyee le franc CFA dafa nekk loo xamante ne ni bon mun neen wax ne moo tere ba léegi Afrique xam lu ñuy ooyee développement. xam nga am na bindukat bu bindoon bu ne et si l'Afrique refusait le développement man si loolu laay njëkk a sukkandiku ma ne dafa mel ni Afrique dañoo bañ a développé wu. xam nga franc CFA comme ni nga ko waxee parce que loo gis ñu koy jàngat rek dañ ko war a jàngat ci histoire am na bindukat bu mag ñu koy ooyee Karl Marx dafa ne woon quelqu'un qui ne reconnaît pas l'histoire on doit le condamner à revivre l'histoire donc histoire bi war nañ ko andiwaat ci xaalisu franc CFA bi lan moo ko andi Afrique dafa nekkoon tund boo nga xamante ne tubaab bi dañoo ñëwoon dañ fay ñëw pour xamal leen civilisation entre guillemets parce que civilisation man ni ma koy jàngatee mooy peuple bu nekk am na civilisation yam peuple bu nekk am na manière de vivre am peuple bu nekk am na nu muy doxalee ak am na nu mu gisee te civilisation du lenn lu dul un ensemble d'actes yi nga xamante ne wala bon de manière yi nga xam ne wala savoir-faire yi nga xamante ne ñu ngi koy gis ci benn groupe moo xam groupe bu mënti nekk quoi bon de ce fait tubaab bi ñu demee ñu ne dañ leen di civiliser ñi ne dañuy dem pour évangéliser leen ku nekk ak prétexte bi nga uti biñ ñëwee ñu seddoo dëkk yi entre Portugal France Angleterre ak Allemagne tuuti booy xool pratiquement Afrique boo ko wëree yëpp làkk yi ñu fay làkk c'est diggante français la ak anglais ak tuuti portugais pratiquement loolu lañ fay làkk tuuti parti rek ñoo ciy làkk allemand te foog naa Cameroun nag su ma juumul voilà
donc nga gis ne ñoom bi ñu ñëwee séddoo Afrique noonu mooy partage bi ñu dem def ci Afrique ku si nekk am na li nga xamante ne moom nga fa bàyyi après bon ñun nag côté bi ñu mën a waxee parce que Sénégal leen dëkk fa te fa leen jógee muy Afrique de l'Ouest parce que fa la Sénégal bokk moo xam muy UEMOA wala CEDEAO après yooyu xam naa dinañ ci dugg ñoom après dafa am lu leen tubaab yi bàyyee tubaab li mu leen bàyyee mooy ce qu'on a appelé le franc CFA si njëlbeen bi mu ngi tuddoon le franc des communautés d'Afrique francophone ñu dem ba jëmmi jamono mooy li nga dem wax sànq après les accords de Bretton Woods en 1945 d'ailleurs lan moo ko andi mooy après la seconde guerre mondiale dañoo destituer li ñu dem ooyee la société des nations parce que loolu moo fi nekkoon mbootaayu xeet bi ñu changé ko tuddee ko ONU mu nekk organisation des nations unies bi continuer ba léegi depuis lors si accord de Bretton Woods yi lan la andi woon mooy dañoo décider à partir de 1945 que ni le dollar est la monnaie de référence internationale depuis Bretton Woods 1945 1944 disons bon instant boobu noonu alors français yi li ñu def mooy fexe ba nga xamante ne partie bi yi ñu occupé woon ci Afrique ñu utal leen li ñuy ooyee une monnaie commune mais monnaie commune boobu du dëgg parce que tey boo demee nga xool yenn 14 pays ñoo koy jëfandikoo mais yow rappelé nga ko ci say biir wax mais leen dafa am na 7 pays yoo xam ne ñoo bokk monnaie bi ak yeneen 7 yoo xam ne bokkuñu ko franc CFA bi Sénégal di utiliser boo ko yóbbee Gabon mën nga ci am problème pour jaay ko franc CFA bi Sénégal di utiliser boo ko yóbbee Cameroun mën nga ci am problème pour jaay ko te lépp franc CFA la donc ils ont appris à diviser l'Afrique si ay franc CFA parce que franc CFA monnaie la boo xamante ne man pour man baaxul te amaluñu benn njëriñ te dañ ñoo gëmloo ne d'autant plus que nga ciy dajale lu bëri di ci am lu bëri mën nga egg ci développement alors que c'est faux franc CFA bu génnee Sénégal mënut a jar feneen fu mu bokkul bon en tout cas bu dul zone UEMOA wala zone CEDEAO mënatu fa jar donc loolu amul njëriñ man je me dis que dafa am benn bindkat bu dem wax ne c'est un Burkinabé Joseph Kizerbo mu ngi tuddee sax ouvrage bi la natte des autres mu ne dormir sur la natte des autres c'est comme si l'on dormait par terre mënuñu continuer suñu xaalis bi ñu am France di ko bourser fu mu ko neexee di ko définir nu mu ko neexee di ñu jox ay taux yu mu ko neex ba pare di ñu wax ne nii lañ koy échanger ñu suy continuer di aspirer au développement ça ne peut pas être. kon ci gàttal est-ce que maanaam ci boo ko doon wax ci maanaam nu mu gën a terre à terre nga xamante ne sax tey mën na am jafe-jafe ci comprendre loolu est-ce que maanaam mënoo ko naatable ne dafa mel ni tey yow sa yaay waaw sa yaay jur la ne la tey kat yow sa lii nii sa alal gii nii kat xaaj bi maa ko moom muy àqu njureel dégg loolu beneen xaaj bi kat man maa lay wax yow noo koy jëfandikoo def nga schéma bu parfait ci affaire yi France dafa ñëw nañu léegi man seen xaalis man maa koy définir ñu nangu ko mu définir ñu suñu xaalis ba pare tega xaalis bi defaree wuñ ko Afrique le paradoxe mooy loolu xaalis boo xam ne Afrique moo koy utiliser te defaree wuñ ko Afrique xaalis bi ça n'a rien d'africain amul lenn luñ ciy def loo xam ne c'est africain échange bi lañ ci mën a def biir Sénégal et tout xaalis bi après France moo ciy bénéficier wu mooy schéma bi nga def léegi mënoo ñëw ne nit ki ok man da ngay am acte boo xam ne dama koy def ak yow mais lii yaa koy moom lii maa koy moom ça ne peut pas être mënuñ continuer di reposer ci France CFA fekk ñu ngi koy utiliser mënuñ dem ci développement fan yee dama gis njiitu réew mi dem France le président Macky Sall mu ne le franc CFA est une bonne monnaie à garder j'ai été choqué bi ma ko déggee ci laa doon dellu soit nii voilà kon ñun nan leen mën a tollee moom mu ne il est le président bi fi andi le plan Sénégal émergent tout le monde applaudit y compris moi-même ñu ne Sénégal dañoo bëgg mu émerger mu dem ci kanam yow nga bëgg émergence alors que émergence boo xamante ne tu continues à dire que ni yow monnaie bi nga yor xam nga ne du lu yóbbu fenn nga ne da nga koy garder à quoi ça va servir États-Unis boo fi ñëwee le dollar moo fiy daw que ça soit le dollar canadien que ça soit le dollar américain dollar moo fiy daw Europe boo fa demee euro moo fay daw boo fa yóbbee dollar dañ koy échange dafay daw mais boo fa yóbbee franc CFA du fa daw donc amul njëriñ kuy tukki si ñun Sénégal aéroport wala yaa xam whatever foo mën a defee échange di nga fa wecceeku pour am moo xam muy dollar wala muy euro nga soog a mën a génn réew mi alors je me dis que monnaie bi nga xamante ni yow yemul lu dul si zone CEDEAO wala zone UEMOA loolu amul njëriñ amul benn njëriñ boo xamante ni mun na ko am
te du ñu yóbbu fenn. Alors man je me dis que le franc CFA dafa nekk affaire bi nga xamante ne nii dañ ci war di xalaataat bu baax a baax parce que monnaie la boo xam ne ça ne profite qu'aux Français mais ça ne profite pas aux Africains et ça ne profitera jamais aux Africains. Voilà. loolu am na solo kon nag yow man su ma doon dellu soit est-ce que kon dama dem ci wax bi nga wax léegi nii ci sunu njiitu réew muy di Macky Sall est-ce que jàppaloo ni maanaam dafa jëlaat mbuumu njaameel bi delluwaat ko ci ca fa mu jógee. xam nga su ma juumul benn bés ñëw neen fi ñuy waxtaan si affaire indépendance ak yooyu yu demee noonu. mais mooy li ma leen waxoon c'est-à-dire que l'Afrique n'est pas indépendante et ne sera pas indépendante à cause de ses dirigeants. ku mel ni Macky Sall ak ñu mel ni moom dañoo bëri. maanaam dañuy nekk ci nguur gi di ko diriger mais au fond ce sont des pions français. parce que booy xool mënuma comprendre yow nga dem ba réew mu toll ni France nga taxaw fa di jëmmal ne franc CFA bi dafa nekk monnaie boo xam ne dañ ko war a garder. c'est comme si da ngay continuer di ñuy wax ni il faut rester esclave. il faut mourir esclave. pourquoi mourir esclave et rester esclave alors que ñun xam nañ ne France. fekk mu ngi bourser suñu monnaie bi te fekk devise bi moo ñu koy defal. dinaa la wax benn affaire la France maa ngi gis ci ay gëstu yu ma def yoo xamante ne ni dévaluation bi leen daboon dans les années 1970 vers 80 quelque chose du genre. c'est parce que Allemagne moo leen sonaloon ak moo leen ko imposé woon ñu dévaluer seen monnaie alors loolu dafa répercuté wu ci franc CFA bi nga xamante ne ñun instant boobu amuñu benn critère de dévaluation alors que dévaluation mooy lan réduire la valeur de la monnaie. Alors, on a réduit la valeur de la monnaie. Si l'on a maintenu, c'est parce que la France règle a arrangé. Ça ne touchait aucunement le Sénégal ou les pays qui ont maintenu utiliser le franc CFA. Alors, les Africains doivent commercer entre eux. Les Africains doivent faire des échanges entre eux. Alors que si nous avons une franc CFA, nous circuler en Afrique, ça a un problème. Pourquoi pas africains yi duñ jéem a décider une monnaie commune même bu dul Afrique bi yëpp mu nekk ñi nga xamante ne ñoo bokk lëkkaloo maanaam ay UEMOA wala ñu nekk zone CEDEAO wala whatever fi ñu mën a nekk ñoom ñu jéem a xool bon nan la ñuy def ba am une monnaie commune mais monnaie bi nga xamante ne yow tey même franc CFA bi Sénégal di utiliser franc CFA boobu Guinée di ko utiliser valeurs yi bokkuñ y a problème y a un très grand problème alors man je me dis que mooy li ñu dem wax c'est-à-dire développement tamit dafa am ci lu muy déparé développement dafa am ci li muy sukkandiku te développement dafa am fu mu war a jëm. alors départu développement yëpp buñ koy xool te di ko définir dafay nekk li nga xamante ne da nga naan bon peuple yi vraiment ci li leen bëgg a aspirer munoo wax développement te andi woo comme. le développement munoo ko teg te andi woo vraiment inter échange andi woo échange andi woo exchange comme on dit. like loolu fekk mu ngi am nag mënuñoo aspirer au développement parce que le développement il est soit. Bon, il n'est pas soit ça, type de développement, c'est le développement endogène, le développement durable, le développement local. Mais développement, type de développement, pour nous, il faut que ça soit africain. Thomas Sankara a dit pour vivre libre et heureux, il faut vivre africain. Mu commencé par di wax ces ministres ak ñi bokkaloon gouvernement kan yi jarul ñuy jëndi ay yére costume ak leneen tubaab bi rek la ñuy développer seen économie nañu sol suñu coton bii ñu am ñu koy defar mu ñëw dindi Haute-Volta tuddee ko Burkina Faso muy le pays des hommes intègres xam nga kooku gisoon na bu baax ni ñun il faut que ñu départir ci yenn yi vraiment ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy africains yi ñu am suñu monnaie bopp xam définir ko suñu parce que c'est économique am na ku ma mës a seetaan bien vrai qu'elle n'est pas du tout aimée par les Africains wala et tout mais pourtant paren say propos yi muy wax c'est à cautionner tamit mus na wax mooy Marine Le Pen mus na wax mu ne moom ni muy défendre indépendance économique bu France noonu la gëmee indépendance économique bu ñeneen mu ne moom mënul comprendre que ni jusqu'à présent africains yi seen indépendance économique bon pas africains yëpp mais c'est-à-dire Afrique de l'Ouest wala quelque chose du genre seen indépendance économique ba léegi mu ngi ci loxo français yi alors que ñu bëgg aspirer à l'indépendance mënta nekk et pourtant elle a tout à fait raison ñun jusqu'à présent on n'a pas une indépendance économique on n'a pas une indépendance intellectuelle on n'a pas une indépendance éducative on n'a même pas une indépendance vestimentaire si je peux m'exprimer ainsi sénégalais balaa moo kontaan na costume takki lu ne toog di waxi tubaab foog na ne moom loolu vraiment mooy mu ngi dem quoi alors que c'est pas ça le développement dafa am ci yu muy reposer nañu laaj nit ñi nga xam ne xam neen ko ak jàng neen ko vraiment ñu teg leen ci sur les rails du développement mais je suis vraiment désolé bi nga xamante ne le président Macky Sall il a eu le plaisir d'aller en France
et de défendre le franc CFA, j'ai été vraiment choqué. Comme Le billet du franc CFA, yóbbuwul la fenn demul fenn. Fii boo ko fi andi woon nga won ko américain am na ko ma mës di waxtaanal mu ne ma can you show me like your currency affaire yooyu noonu ndax mun naa ko won suñu xaalis bi quoi suñu weccet yeeg affaire yooyu noonu. ma ne ko malheureusement aw ma ko mais ma Google won ko lan mooy billet bu 1000 francs quoi 1000 francs CFA moom dafa tiit. ndax la moo tax mu tiit mooy daf ne $1000 nan la mën a nekkee ci benn billet moom dafa jaaxle donc suñu xaalis bi sax dafa am problème bon bi ma laajee lii ñaata la dama ko ne lii booy xool like $2 lay correspondre xam nga affaire da ko jaaxal parce que yow $2 mu mën a correspondre à 1000 francs ma ne ko nag 1000 francs bi jëriñul dara 1000 francs bi ma ne parce que ñoom mun nga leen expliquer ma ne ko 1000 francs bi tey jii nii boo si doxoon Sénégal mu ne ma ne ko boo si gëndee hamburger bu baax ak benn boisson ma ne ko boo moytu jeex na moom dafa tiit alors y a problème suñu xaalis bi baaxul franchement du xaalis bu baax bu ñuy war di garder comme ni koy non c'est pas à garder donc yow ci loolu ndax da nga ciy séntu benn lu ñuy wax maanaam un esprit de patriotisme waaw voilà léegi maintenant nag gis naa ne yaa ngi laal vraiment là où ça fait mal ñun on a un problème le problème qui se pose au Sénégal mooy dañuy jël ay concepts ak ay théories di ko teg gis nga le patriotisme c'est tout à fait différent du nationalisme le patriotisme c'est une idéologie selon laquelle tout se ramène au patriote mooy c'est-à-dire yow dëgg yi gëm ne sa dëkk dafa war a dem et que yeneen dëkk yi dañoo war a dem et que yow sa dëkk ni mu war a baaxee yeneen dëkk yi noonu leen war a baaxee wala boog yeneen dëkk yi ni ñu baaxee noonu la sa dëkk war a baaxee bokkul ak nationalisme bi nga xamante ne moom la yenn bon entre guillemets yenn gars yi daan gëm di ko défendre et tout kenn yow sa dëkk rek moo la intéressé quoi non ñun neen am patriotisme mooy ñu taxaw ne vraiment gëm naa ne sa monnaie bii ma yor baaxul te monnaie bi Afrique yëpp arrangé wu leen ñi ko yor ñëpp arrangé wu leen ñu xeexandoor ci ñu jàppandoor ci voilà ñu jàppandoor ci xeexandoor ci mu doon affaire boo xam ne day nekk gëm-gëm ñu gëmandoor ko jëm ko lijjanti te jëm cee avancé c'est une monnaie boo xamante ne jamais au plus grand jamais on va se développer avec amul fenn foo xam ne dinañu fay yóbbu parce que monnaie bi nga xamante ne à part sa réew te réew yi la seq rek la mënoo ko inter-échanger feneen c'est une monnaie qu'il ne faut jamais garder et qu'il ne faut jamais aspirer à garder voilà donc nekkul loo xamante ne nii vraiment daal dinañu yóbbu kanam et je suis désolé pour de le dire mais vraiment bu fekkee franc CFA ñu ngi koy téye mënuñu xalaat développement moo xam tali yi ñu mën a defar moo xam lu ñu mën a defar et tout mais franc CFA fekk ñun ñu ngi koy garder bu yeboo bu ñu xalaat waxu développement parce que jamais au plus grand jamais on attirera au développement voilà nekkul li nga xam ne daal daf ñuy dimbale te dafa am terme yoo xam ne dafa xaw a grave imaginer ki la ne ay 1945 voilà seconde guerre mondiale quelque chose du genre monnaie bi mu ngi nekkoon le franc affaire yooyu noonu des communautés d'Afrique francophone jékki-jékki waat ñëw ne la non voilà c'est le franc xam nga des communautés d'Afrique française ay affaire yoo xamante ne dañu lay dugal ci yoo xam ne yow doo ko xam ay appellation yoo xam ne amul njëriñ alors que ñun suñu maam yi li ñu xamoon mooy vraiment yàgg neen ko xam da ngay dem chez les Joola boo demoon ñoom xamuñu woon jënd da ngay gis nit li muy am mooy bon kii am na mango kii am na dugub man ñëw naa échanger naa dem naa sama yoon pourtant dund yooyu bu ñu ko continuer woon di ko conserver dara duñu sonal mais tubaab bi ñëw neen dugg suñu biir am na lu ñu gëmloo nañu ne papier bi dafa am valeur alors papier bi boo ko jëlee bon nga koy inter-échanger dina la yóbbu ci développement yu kenn xamul gëm neen ko topp nañ ci alors dem neen ba ci moment bi nga xam ne xam neen ne bon xaalis lu am njëriñ la ci réew alors am na njëriñ ci réew mais bu ñu garder xaalis bi nga xam ne vraiment yóbbuwuñu fenn te amuñu benn njëriñ France rek la ciy mooy ñoo ciy développé te ñoo ciy bénéficié wu alors on a qu'à se revoir nous-mêmes nous africains te ci loolu maanaam ci ay gëstu yu ndaw da ngay gis ni ndekete xaalis bi nga xamante ne maanaam France téye na ko te mu waroon nekk tey suñu alal toll na ci 6300 milliards. loolu nag moo gën a nekkati problème encore une fois parce que franc CFA bi booy xool yow loolu dem na ba nga xamante ne liñ ciy emmagasiné tubaab bi ñoom di ko ci téye valeur boobu dafa rëy trop te valeur boobu li mu mënoon def bëri na alors à qui profite maintenant cet argent? La France. Rien d'autre que la France. te boo gisee sax maanaam mu mën a mëne politique am foofu noonu ci biir Union européenne France du ci lenn mais c'est parce que mainmise bi mu am ci maanaam monnaie
sunu monnaie africaine yi sunu franc CFA yi donc da koy jox benn sorte impulsion boo xamante ni ci la koy may gëdd. ba ci même ay ONU foo boo gisee tey France mu mën a di imposer wu c'est parce que am na benn réserve boo xamante ni bu important bu muy tirer fii ci en Afrique bi mën a tax maanaam mu mën a am kàddu yu muy am tey ci niveau international. mais c'est tout à fait vrai parce que gis nga booy xool par exemple la France instant bii nii ni mu xawee am poids au niveau de l'Europe ak comme ni nga ko waxee dans le monde même su fekkee ne dooleem xaw na wàññeeku si yenn yi mais c'est parce que c'est la France qui a besoin de l'Afrique même suñu naan l'Afrique a besoin de la France l'Afrique ne peut pas se départir de la France man je me dis que c'est la France qui a plus besoin de l'Afrique lan moo tax amul lenn loo xam ne rek France mus na ko def sans les Africains. boo jëlee depuis la première guerre mondiale. depuis la deuxième guerre mondiale depuis les ay temps révolution française yeeg affaire yooyu noonu la France n'a jamais fait quelque chose sans l'Afrique donc la France dafa soxla Afrique rawatina ressource Afrique déjà yow France uranium bi ñuy jëlee ay Niger ak ay yu kenn xamul suñu affaire pétrole bi au Sénégal ñan ñoo ci njëkk a ñëw français yi d'ailleurs le premier ministre français bi mu demee Sénégal lan la wax def na le pétrole français. non le pétrole sénégalais du moins intéresse les Français alors ce qui veut dire que ñoom ñu ngi xool suñu ressources yi nan sax lañ ciy mënee voilà tegaat ci seen loxo di ñu diriger alors la France dafa nekk koo xamante ne moom dafa bëgg a taxaw ne bon jusqu'à je ne sais combien de temps dafa bëgg di diriger Afrique jëmale ko fu kenn xamul alors que man je me dis que c'est aux Africains de dire non c'est aux Africains de dire que maintenant stop you know because instant bii nii France amatul loo xamante ne ni war ngeen si diriger africains yi jàng neen africains yi tukki neen africains yi xam neen ni àdduna du doxee conseil de sécurité bu ONU bee ngi nii Sénégal moo fa nekk di fa militer alors Sénégal bu demee ba am taxawaay boobu noonu mais jàng neen léegi xam neen duggante neen ak yeneen réew xam neen ne monnaie bi mënuñu yóbbu fenn alors nous n'avons qu'à revenir causer ñun entre africains et puis ñu toog ñu waxtaan ñu ne bon écoutez c'est une monnaie boo xamante ne nii yóbbuwuñu woon fenn te ba instant bi fi ñu toll mun nañ wax ne même si am na ñoo xam ne dañ naan il faut le mettre entre guillemets que l'Afrique dañoo sous-développé c'est grâce à cette monnaie bi nga xamante ne nii vraiment mosuñu yóbbu fenn te duñu gaaw a yóbbu fenn voilà dafa nekk monnaie boo xamante ne vraiment boo koy xool amul njëriñ pratiquement xam nga parce que boo jëlee fu ñuy bourser monnaie yi dafa fekk franc CFA fu ñuy bourser monnaie yi ay euro nga fay fekk ay dollar nga fay fekk muy canadien wala américain ay yuan chinois xam nga yooyu nga fay fekk ay franc suisse xam nga yooyu nga fay fekk ay Dutch yooyu nga fay fekk te pourtant Dutch boobu noonu mooy la monnaie allemande bi ñuy am problème nañu di ko dévaluer si la France dévaluer waale seen franc français bi loolu répercuté waale ci ñu dévaluer le franc CFA alors que réduire la monnaie franc CFA instant boobu noonu amul woon benn njëriñ ñun soxla wuñ ko woon xam nga alors que donc lépp loo xam ne day impacté ci France rek ñun dañuy obligé di ko yëg parce que lan la suñu monnaie ñoom ñoo ko détenir et particulièrement le Sénégal gis nga léegi bon dañ la koy wax da ngay toog ak nit mu ne la monnaie bi de plus en plus dafay perdre valeur mais parce que de plus en plus français yi ñu ngi ciy gën di bénéficier wu et puis voilà di jël euro bi di ko teg foo xamante ne ni mooy loolu alors que bon c'est des trucs yoo xamante ne ni dafa am problème dafa bëri problème trop avec le franc CFA on n'a qu'à se départir de cette monnaie si nous voulons et si nous aspirons vraiment et réellement au développement parce que gis nga Samir Amin mu ngi nekk Côte d'Ivoire c'est un Égyptien un penseur égyptien un très grand penseur égyptien même bi nga xam ne théorisé na lu bëri ci affaire de développement nee na il y a le développement des pays sous-développés c'est-à-dire que nous Africains particulièrement Sénégalais xam nga dañoo nekk ñi nga xamante ne vraiment ay pays sous-développés leen mais ñu ngi continuer di topp la France continuer di ànd ak la France ci c'est ay discours yi nga xamante ne bon vraiment man gisuma importance bi di continuer di leen suivre ci benn affaire bi nga xamante ne on peut s'en départir est-ce que nekkul sax benn histoire de complexe sax moo nekk ci diggante bi mais justement yow da nga ma andil moo bi ma dem war gis nga africain dafa complexé dama koy faral di wax ci samay waxtaan quoi nee naa leen Thomas Sankara loolu da ko wax sax mais pratiquement Cheikh Anta Diop théorisé na ci lu bëri mais man Thomas sax laa ci gën a kii quoi Thomas Sankara da dem wax ne africain dafa foog ne rek la vérité sonne blanche quoi xam nga voilà damay faral di tooñ gars yi maa ngi leen bi ñuy nekk Kaolack et tout
dañ daan def bu ñu déggee information sax tem nga ne ko sa waay foo ko déggee RFI xam nga alors que donc ñun dañoo jàpp ne information bu baax bu sûr rek RFI la war a jógee alors que la vérité ne sonne pas blanche il faut que ñu décomplexer suñu bopp Rwanda man damay jël kaawam temps yëpp d'ailleurs maa ngi ciy def ay gëstu dama ci amagul lu ma leer mais xam naa su ma ci demee ba taxaw ci dinañ ci waxtaan insha allah dama nekk di xool ne Rwanda pourtant ba jusqu'en 1900 pas 900 sax mais 1994 laa mën a wax mooy année bi leen gën a laal dafa amoon génocide rwandais c'était entre les Tutsis et les Hutus mu andi diversité culturelle bu garaaw d'ailleurs kuy jàng philo sax dinañ la ko xaw a souligner nga war a xam bon mu nekk ay exemples yoo xam da nga koy jël les Hutus et les Tutsis da nga dem gis Hutu bu gis Tutsi di ko rey wala Tutsi bi gis Hutu di ko scier te encore c'est l'œuvre même de la France mais c'est ça loolu laa la dem wax c'est-à-dire l'œuvre de la France moo fexe ba wane ne ñaari peuples yooyu nekkuñ peuples yu war a dund ensemble ce ne sont pas des peuples yi nga xam ne ils doivent vivre ensemble ce ne sont pas des peuples yi nga xamante ne war nañu vraiment bokk li ñuy gëm wala ànd si li ñuy dox wala quelque chose du genre alors que c'était tout à fait faux c'était tout un peuple uni la woon xam nga ñu jël Tutsi yi ak Hutu yi di leen jaxase ba vraiment mu andi fa génocide rwandais boo xam ne kenn xamul ñaata nit ñoo si dee diversité culturelle boobu noonu pourtant ñoom surmonté nañ ko alors que le Sénégal dund loolu lu tax surmonté nañ ko mooy leen instant yi Rwanda bàyyi neen la langue française ñu ngi si léegi di làkk anglais bon xamut lijjanteetuñ sax que ni école yi leneen non maintenant ils apprennent en anglais parce que xam ne gis nga anglais c'est pas parce que man maa ngi États-Unis yow yaa ngi États-Unis ñeneen ñu ngi États-Unis moo tax ñuy défendre la langue anglaise mais non la langue anglaise man même su fekkee man gëwuma loolu man mi di wax ak yow sax gëwuma loolu mais dañ ko yàgg théoriser comme la langue la mieux parlée au monde la plus parlée du monde voilà la plus parlée du monde parce que la moo tax amul fooy dem aéroport booy wàcce ci monde bi te boo làkkee anglais duñ la tontu y en a pas en France boo wàccee boo làkkee anglais dañ lay tontu si lañ lay sax gën a respecté que boo foo wàccee di làkk français ñu xam ne africain nga gëm naa ne duñ la respecté sax que booy làkk anglais alors naari boo fa demee boo làkkee anglais ñu tontu la en Chine au Japon foo wàcc boo làkkee anglais dañ lay tontu alors pourquoi pas ñun duñ jéem a xool ne adduna bi ci lii lay dox ñu former ci suñ doomi franchement pourquoi on le fait pas alors Rwanda commencé nañ di jàng anglais di wax anglais def ko une langue officielle officialisé ko di ci dox Rwanda instant bi nii man gëm naa ne donc seen monnaie bii ñu yor des na tuuti di dañ ci départir pourquoi pas le Sénégal maintenant te man dama jàpp ne loo essayé wul rek doo ci dem nous n'avons qu'à essayer bi nga wax noonu voilà ndax may fàttali Corée du Sud ay jëmmi jamono ba leen doon Banque mondiale doon imposer ne leen non nii ngeen war a di doxee ak yu mel noonu bëgg leen imposer seen ay doxalin ñoom ñu leen non dañoo bëgg a bàyyi ngeen jéem ah oui ba tey ñoom ñoo créé ay Samsung ñoom ñoo créé ay affaires yoo xamante ne tey di gis nga asiatique nga jël ko même parce que sànq moom laa la dem wax ngeen baal ma sànq moom laa la dem wax ma ne la dafa am loo xam ne boo koy wax il faut nga remonter dans l'histoire boo xoolee que ça soit la Chine que ça soit le Japon que ça soit la Corée nord comme sud ñoom ñëpp am na ay tolof yu leen dal jàng neen fi Hiroshima ak Nagasaki dañoo été ça bon bombardé leen carrément ba Hiroshima ak Nagasaki am na ay temps sax ku fa judd la nga am malformation et tout pourtant Japon instant bi nii buñ new am na ku ma dem waxal ma ne ko bu États-Unis teggiwul tànkam bu teggee tànkam Japon ñëw mu ne ma non bu mu teggi tànkam na dox lu muy doxee rek Japon day ñëw quoi mu ne ma Japon dara mënu ko téye day mettre rek day mais koo xam ne ñu ngi dem ba di ko tëkkaleeg États-Unis alors que ba 1945 moom beneen affaire la woon ba année 90 yi Japon beneen affaire la woon mais instant bi Japon kenn mënul wax puissance mondiale te tuddoo si Japon alors kon loolu dafa am lu koy andi renaissance dafa baax ci dëkk xam nga gëm sa réew am indépendance ci sa réew vraiment nga gëm ne man du kenn ku may diriger mais gis nga aide internationale yeeg affaire yooyu noonu di ñëw ay affaire de je sais pas Millennium Challenge yeeg MCA yeeg xaw ma lan affaire yooyu mooy Millennium Challenge yi écoute yi gis nga affaire yooyu di ñëw ak yooyu noonu bul ci keer ay affaire de non l'aide française ak affaire yooyu xeetul nooteel la quoi xeetul nooteel bu waxul turam la daal justement baax na neen la dimbale mais neen la dimbale te buñ la teg condition buñ lay dimbale même buñ la teg condition nekk condition yi nga xam ne leer na doo lor sa réew mais di la dimbale di la teg ay conditions yoo xam ne xëy na yow président bi ak ñi la wër rek yéen a ciy bénéficier wu mais alors que population bi amuñ ci benn bénéfice man je me dis que c'est des trucs yi nga xam ne vraiment dañ ko war a xoolaat te di xool nan la ñuy négocier suñu terme d'échange yeeg et tout dañ ko war di xoolaat pour revenir encore suñu sujet bi le franc CFA nekkul une monnaie boo xam ne c'est à garder c'est une monnaie boo xamante ne ni dañ ko war a revoir non seulement dañ ko war a revoir mais dañoo war a xool
à la place lan lañ fiy teg. man mos naa di discuter kenn ñuy waxtaan si franc CFA ma ne ko je veux pas à chaque fois rek ñu ne non c'est une monnaie boo xam ne dañ si war a départir. ma ne ko buñ si départiroo. neen fexe ba teg fi lenn ma ne ko nag avant ñu si départir neen fexe ba. communauté d'Afrique de l'Ouest yi nga xamante ne man ci laa mën a waxee en tout cas mooy UEMOA ak CEDEAO ma ne ko neen fexe ba ñoom ensemble ñu xool ban monnaie commune leen mën a am mu nekk monnaie bi nga xam ne dinañ ko bourser fu ñuy bourser monnaie yëpp ba pare mu nekk monnaie bi nga xamante ne dina mën a def échange en tout cas au niveau international mais une monnaie bi nga xamante ne ça reste entre le Sénégal le Mali les deux Guinées la Mauritanie affaire yooyu noonu xam nga peut-être laaj na yenn zones yi et tout su ma fàttee ngeen baal ma ak Togo ak ñoom seen monnaie boobu baaxul parce que booy xool 7 pays lan la mooy 7 pays yi nga xam ne ñoo féetee ouest africain bi ak yeneen 7 pays yi nga xamante ne ñoo nekk centre ouest bi mooy ay centre Afrique mooy ay Gabon mooy ay Cameroun quelque chose du genre ñooñu tamit am nañ seen beneen franc CFA bi nga xamante ne vraiment mënut a jar Sénégal franc CFA bi ñu jar bu ñu yor bi moyen mu mën a daw Mali mën a daw si Guinée yi mënta jar ay Cameroun ak Gabon alors que c'est ñoom ñaar ñëpp franc CFA leen tudd te ñoom ñaar ñëpp France moo ko bourser ñoom ñaar ñëpp France moo ko garantir il faut s'en départir de cela vraiment chers compatriotes chers Africains chers Sénégalais essayons d'y réfléchir ensemble avec nos dirigeants ñu jéem a xool vraiment nan la ñuy def ba franc CFA bi ñu teggi ko fi vraiment teg fi monnaie bi nga xamante ne au moins dina nekk une monnaie commune pour toute l'Afrique de l'Ouest même bu nekkul pour toute l'Afrique entière mu nekkul pour toute l'Afrique de l'Ouest mu nekk une monnaie bi nga xamante ne vraiment dina am valeur am doole et là dinañ mën a aspirer réellement au développement maintenant neen jéem a fexe di xool proposition yi nga xam ne yéen économistes yi wax neen ko te suggérer neen ko vraiment ñu jéem ko suivre mais c'est pas parce que ñu ngi dajale franc CFA yi yu bëri ñuy am ay millions ay milliards que si la ñuy aspirer au développement non la collection de ces billets yóbbuwuñu fenn au développement li ñuy yóbbu au développement ce n'est rien d'autre que vraiment ñu jël une monnaie bi nga xamante ne c'est une monnaie bi nga xam ne mën na en tout cas compétir avec les autres monnaies comme le dollar comme l'euro wala comme le yuan chinois wala comme leneen mais pas le franc CFA bi nga xamante ne ça ne profite qu'aux Français et à la France bi nga moo ñuy yóbbu au développement. am na solo am na solo donc maanaam ci loolu dañ ciy gis ni ci fan yi daanaka même si Sénégal sax am na ci ay éveil de conscience léegi nit ñi fu mu toll ni commencé nañ ci bàyyi xel te nit ñi ñu ngi ciy dox ba fan yi ci ginnaaw rek defe naa amoon na place de l'Obélisque benn waxtaan yoo xamante ne jeunes yi ñu ngi koy def donc am na ay caravanes yoo xamante ne daanaka ñoom ñu ngi koy préparé. bu ko defee ñu jéem a sillonné defe naa dafay war a commencer de Dakar à Yamoussoukro fële ci Abidjan ci Côte d'Ivoire donc éveil de conscience yooyu lañ soxla maanaam jeunes yi nekk ci parce que ni ma ko gisee ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo ñu jiite franchement parler man yaakaar ma ne ñoom ñoo ñuy génne ci situation bu ñu nekk nii. donc jeunes yi franchement ñu ngi leen di ñaax aussi maanaam ku ci nekk bay sawar ba nga xamante ne maanaam li nga xamante ne moom mooy nooteel gi nga xamante ne franc CFA bi ñu ngi ko teg suñu ndodd franchement ñu mën koo teggi mën a am beneen monnaie boo xamante ne bii ñun africains yi ñoo koy. bien sûr parce que mooy li nga wax sànq dafa am solo. c'est-à-dire que affaire bi tamit il faut mu nekk éveil de conscience. je peux pas comprendre que ñun tamit ñu nekk sénégalais nekk fii États-Unis bon. ku si nekk da nga ñëw pour une cause particulière am na ñoo xam ne bon même suñ koy wax tamit de manière générale ñu bëri cause économique moo tax ñu ñëw ñu si bëri ñëw neen bon dañ fi nekk en famille wala quelque chose du genre mais mënuñu fi nekk ñun si suñu bopp ñuy xalaat di xam ne vraiment Afrique dafa war a départir